lës daf ma katt moo tey mu katt ma bu la naxaree seetal loo ci man génnal ci man de man boo génnal ci man damay katt sa ndey bés boo paree sa live nga ne sa live bi boo si paree nga ne live moo tax yàqaloo mu wala defoo loo war a def ko nga ne man dinaa la woo di jooy yow bu dee yàlla nga tawal Adamo dama bëgg su nekkee yow yàlla nga taw man soo duggee si man xoolal man suma bakken bi laa la jox sa bakken wala suma bakken yaa ngi dégg sa bakken wala suma bakken léegi foo bëgg ñu dem si suma bakken laa la teg yow li xew yow ku la eyoon si ne la mu ne la man dinaa yaxa suma mbokki sénégalais yow dinga ko gëm nañu xante digga rek te dee si ñun Gambien ñun xamuñ yaaxante xamuñ ko dañoo reyante suñu biir waaye yaaxante xamuñu ko te duñu musa yaakante yow yaa nekk kan ba man ma war a yaaxa Cheikh Ahmed Ceesay yow xoolal démb rek man saaga yu ma am ñaata doomi aadama ñoo ma saaga yow bu doon ne man sax yow yaa ngi ni yow loo ma wax danga maa ne dama lay yónnee 200,000 yaaxal ma wax ma si Cheikh ma yónnee la 200,000 loolu la ma aadama wax ma woo Cheikh Ahmed Ceesay waxuma dara si yow Adamo moo ma woo pour ma yaaxal ko Cheikh man maa lijjanti numéro Cheikh mu naan man ak Cheikh dañoo am problème man ak Cheikh musuñoo am problème te su ma amoon ak Cheikh Ahmed Ceesay problème sax loolu taxul yow nga woo ma pour man ma yaaxa Cheikh Ahmed Ceesay ma yaaxa ko ñun duñu doxee noonu ñun luñ xam góor dangaa gore ba dee